asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëw nañ tey ci seen vidéo numéro 34 ci cours bi di Microsoft Office Word ñu fas yéene nag gis ci cours tey bi lu ñuy wax index yi nan lañ koy créer nan la ñuy créer index. donc ngir nga mën a créer index dañuy jël suñu benn exemple lii am nañ par exemple benn document nii donc ma jël benn mot donc da ngay sélectionner par exemple jël mot bi machinerie donc ma ñëw ci onglet référence après nga ñëw insérer l'index donc boo ñëwee ci insérer l'index donc nga ñëw marquer index bi donc marquer voilà on ko marqué après nga def fermer voilà donc nga xoolaat beneen mot nga jël par exemple existence ñëw toujours référence insérer l'index nga ñëw marqué voilà existence nga def marqué fermé donc ñëwaat encore créer beneen nga xoolaat existence même chose référence insérer l'index marqué entrée marqué fermé donc ñu jël benn quatrième mot par exemple ñu jël confiance ñu dem référence bu fekkee mot bi dafa feeñ lu bari ci page yu bari dafa nekk ci page yu bari donc boo ñëwee fii marqué da nga ñëw marqué tout donc marqué tout ngay ñëw après nga dem fermer donc nga gis ne kon am nañ yooyu yëpp léegi xaaral ñu ñëw par exemple ci suñu dernière page ñu créer index voilà dañ dem à la ligne ma dem référence a def insérer l'index donc gis nga fii afficher les numéros à droite donc fii tamit gis nga format une page par ligne etc. voilà donc mën nga xool format bi voilà moderne avec puce etc. donc def ok voilà donc gis nga fii mu defal la index yi donc nee na la confiance bi nekk na ci page 1 2 ak 3 am na marqué na existence gis nga jox la référence bi etc. donc voilà kon ni nga xamante ne noonu la ñuy créer kon index kon loolu ñu leen indiloon ci seen cours tay bi ñu leen jox daje kon ba tey ci beneen vidéo ci seen plateforme Akan Mentor